coow li may dégg fële ca Pout bu fekkoon ne noonu la demee day yàlla na nu yàlla yërëm googu dellu ginnaaw ragal naa ne yegguñu ci xool rek gis benn vidéo buy daw ay nit di jooye ko yuuxu lu xew ñu ne dañ ne dafa am ku génn àddina ñu ne duñ ko suul ci armeel yi parce que géwal la waxuma noonu la demee de dama ne loolu laa dégg ma ne loolu bu dee noonu la demee dëkk boobu moom jar na gent jar na toxoo fa gàddaay googu dellu ginnaaw dafa jéggi dayo bu doon noonu la demee donte dégg naa ci beneen version am ñu ne du problème mu xeet mais problème mu diine la bu dee problème mu diine la rek lu mën a nekk la waaye bu delloo ci xeet kii géer la kii géwal la loolu koy musibal lan mooy géwal ak lan mooy géer waaw Serigne Cheikh réglé woon na ko bu yàgg lu am la nii réalité nit ñi di ko dund ñu naan kii géwal la kii géer la mais au fond amul nit ñëpp ay doomu aadama lañu ak doomu maam Hawa mais kon ñoo bokk ndey ak baay mais ci biir jëflante nit ñi ci li ñu catégoriser nit ñi ñu di ko gis nii ci kaw mais au fond amul nga bëgg a xeeb nit mu dellu ci juddoom kan ci ñun moo demandé pour juddoo famille sàngam kon moom lan la ci juddoom lu tax ñu bëgg a xas nit ci juddoom mbaa ñu delloo ko ci xeetam est-ce que nit day demandé na man xeet sàngam laa bëgg a bokk wallahi bu doon noonu la demee ñu ne armeel bii ku dul géer doo fi tëdd da nga fa fekk ko fa tëdd ñu di ko duma yoo xam ne nga doon ab géwal te bañ faa tëdd ko gën bu dee ci loolu la dellu bu delloo ci diine nag leneen la moom waaye gis nga yooyu nañ ko dépassé jikko mooy géer jikko mooy géwal géewal leen kii mu wax parce que xel mi rafet na loolu mooy géwal géewal leen ko mu wax géewal leen ko géewal mooy wër leen ko dafa leen ko tànt jox ko mu toog ci digg ba di wax parce que xel mu sell xel mu rafet la yor bu waxee rek day defar dafa am ñu mel noonu ci nit ñi daa am ñoo xam ne yàlla da leen a dimbali ak rëy dafa dañ ci ñoom benn ñaareel ba dañoo am xel mu rafet mu set mu mën a nose ay wax te wax ya day jub te lépp ay rafet te du ñu dagg ay diggante abadan mukk fu pénc mi masaana bëgg a toj divergence yi am wuutante yi am diirante mbagg yi am ñoom la ñuy woo ñu ñëw wax ca lu rafet ba diggante ya defaroo bu ñëwee rek ñu ne géewal leen ñu wax ni loolu dara nekku ci woon mu ne société bu bloqué la woon rek ñëpp rëy ku nekk naan man kenn du ma gën a tedd man di woy sama maam ku nekk di yëkkati mbagg ku nekk ne man du ma albatil kenn dàllam ku nekk woon sa morom ni nii laa toll mais bu kenn defalul kenn dara ñun kañ la ñuy jëflante nee na am ñu nangoo féete suuf ne ñoom ñoo gën a suufe ñëpp ñoom ñëw féete ñëpp suuf boo xewlee lu rafet lu mu xam mu waxal la ko ñu tuddee leen ay géwal booy defar dara nga woo leen fu ngeen ànd lu baax lu ñu xam ñu waxal la ko te yow doo leen waxal lu baax mukk di dajale ay mbubb rek mu lay taggal say maam te am nay maam nag donte tagg maam sax moom ay caaxaan c'est-à-dire aada la mais bëriwul solo parce que sa maam bu dee jàmbaar te doo jàmbaar it amul benn chance nit pourcentage bi mu am ci wéy juram daanaka compté wul dara ci biir dundam ku baax jur la am na solo waaye pourcentage ba dafa tekkiwul benn ngëneel mënul tax nit gën kenn lay gën day tax yow nga jëf ko su ko defee xeebante yooyu yonent daf ko xeex ci arab yi ba gañe ko ndax ku leen dàqoon a boddi konte ci wàllu xeet amul bu delloo ci wàllu diine nag gox bu nekk sañ nañu organiser seeni armel loolu ñu bàyyi ci xel su fekkee ñaari dëkk yu bokkul la te fu ci nekk am na armel ku ci nekk sañ nga organiser say armel ñan nekk autorité ca dëkk ba di responsable lu dëkk ba sañ nañu tëral seeni charte na armel ya di doxee amoon na fi coow bi ñu fi yenoo góor jigéen ki ñu wax ne góor jigéen la biñ ko yenoo bëgg ko yóbbu Touba di ko suuli mu juróon fi coow lu rëy ñu jël ci débat duñ ko fi suul lu tax ñu naan duñ ko fi suul est-ce que diine moo leen wax buñ ko fa suul ma ne am nañ ci droit
am nañ ci droit ku am sa dëkk ñu yenu góor jigéen ca Ndakaaru mbaa ca Thiès di la ko andil boo amee faydal lànkal neel fii kenn du fi suul ab góor jigéen léegi fa mu deewee duñ ko fa suul c'est-à-dire bala ñoo lijjanti est-ce que am ngeen droit di bañ ñu suul góor jigéen fii ci Touba mbaa feneen est-ce que ñoom am nañu droit di ko yëkkatee ca dëkk ba indi ko bu dee diine dong la ñuy topp ku dee nañ la suul fa nga dëkk loolu mooy premier masala bi Ndakaaru nga dëkk nee nañu góor jigéen la wóoruma waaye même bu ko doonul fii la génnee àddina am nay armel waaye yaa xayti nañ ko fi suul nañ ko fi suul soo buddeekoo nag jógee sa dëkk ba dugg ci dëkku jàmbur charte yoo fa fekk na nga ko respecté parce que yaa dugg ci territoire jàmbur ak seeni charte amaan na bu ci loolu ñuulul woon mais am na ñu fiy jógee di dem di suul waaye la cay ñuul ñoom am nañ droit ñu bañ ko parce que loolu dafay tax nit ñi daw ak ngóor jigéen xeetu sanction la pour nga sanctionner ëllëg ak ngóor jigéen ku ci nekk di nga xalaat ndekente sa mujj nii lay ñaawee da ngay dee ñu lay daw loolu mën naa tax mën naa décourager ñi ci nekk mbaa ku ci bëggoon a dugg minimiser boobu ñu ko def mën na tax nga dellu ci ginnaaw looloo tax sharia di yoonal sax léeg-léeg ci yenn nit ñu mel noonu bu ñu génnee àddina imam ratib bi du leen jiite danañ ko jullee nag mais mën nañoo xool benn waaye bu mel ni Babacar Sylla rek mën na jullee néew ñu ne ko jullee ko mais bu mu porté garaatu imam di ko jiite bu nit ñu xoolee lu xew gis ne xaw nañu wàcc darajaam ñu naa ndeke li mu nekkoon di jëf a tax mais loolu ay jëf a tax mais delluwul ci xeet moom leneen la su ko defee yàlla nañu yàlla suturaal